législative bi ku la mën na sama kër ku fa wax Amadou Ba moom laay wax billahi danañu dégg ku fa voté Amadou Ba danañu dégg kenn du ko fotal loolu bu ko jarale ñëpp ak bàyyi seen militant yi ak seen leader ñuy dal ci kaw Karim Wade ak PDS naan da ngeen a waroon moo tax yàlla weer na leen bu ngeen nekkee di wax loolu ñoom dañ leen di collaat motif ne ñun ñu leen di jàppale ñoo xam ne yéen ñun ngeen def yéen doo saaga di nga was benn adversaire ngeen am actuellement muy Amadou Ba dana ragal kay gis nga Macky Sall damay gën a gëm ne élection yéene ko Amadou Ba ndax bu ko yéene woon du bàyyi Bassirou Diomaye muy jàll Bassirou Diomaye sax Macky boobu yàllaa ko baax bi benn waaye collé motif pour defa moom deuxième tour Bassirou Diomaye Faye la waaye ak kan ngeen a war a am ful la jël Pastef ak patriote yi ak woon waa Sénégal élection yi bu leen nangu sax muy dem deuxième la waa PD la waa RTS te élection législative chef religieux yi dox am problème Macky Sall maam nit ñi ak chef religieux yi dañoo bokkul ay problème effectivement chef religieux ñoom am nañ ay saad yu rafet am nañ kër yu rafet am nañ oto yu rafet am nañ it dépasse bu doy nit ñi amuñuy kër amuñuy oto amuñu dépasse chef religieux am nañ luy faju am nañu passeport nit ñi amuñu faju amuñu dara kon yéen bu ngeen bëggee jël cantuk chef religieux dugal cantuk nit ñi du mënta ne ndax dañoo bokkul ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo yéen a ngi bàyyi xel ci jamono bu nekk nuyu nañ leen di rafetlu bu baax ni ngeen ànd ak ñun ñu ñaar tey seet sëñ Modou Astou nekk ab chroniqueur boo xam ne moom jamono ji kenn du leen ko présenté ñu am mbégte bu baax a baax janawaat ak moom tey xam naa di suñu moom temps yi dafa xaw a jafe waaye tey daal fexe nañ ba jot ko sëñ bi ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak internet yi bu ko defee xam naa ñu profité temps bi rek comme que dañ laa fekk ci yoon nii tënk ko waxtaan yi ñu ngi lay nuyu bàyyi la nga nuyu ak internet ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen siyaaru bu baax rafetlu seen teewaay fii ci kër gi di jéggalu gëj gi ndax gëj gi kat jaaduwul ndax combat boo gis maanaam day am fu muy tàmbale tàmbale bi nag bi ñu koy def ñu nag yéen ko ànd te ànd gi day mel ni yàlla def na ci ndam li nag man ma jàpp ko ndam lu yaatu loo xam ne Sénégal la ko yàlla defal ak mboolem ko ci mos a xëy benn bis rek ngir Sénégal jógee ci loxo yi mu nekk dem ci loxo yi gën ciy loxo di leen siyaaru bu baax jërëjëf sëñ Modou ginnaaw bi nga nuyoo ñu commencé ci ndam loolu nga wax gis nañ conseil constitutionnel génn na liste définitive yi nga xam ne ñoom ñooy candidats yi mu mel ni ay surprise am na ci benn côté ndax ñu ci bëri ñi ngi doon xaar kii di Karim Meïssa Wade bokk ci élection yi waaye tamit ñu ci bëri ñi ngi doon njortu ni Ousmane Sonko dañ ko bàyyi mu jàll ci li nga xam ne moo di élection yi téye nañ Ousmane Sonko téye ki nga xam ne moo di Karim Wade bàyyi Bassirou Diomaye Faye sa jàngat ci mbir moom nga xam ne conseil constitutionnel doxalee na waaw sama jàngat ci mbir mi man sama jàngat sax mën naa gën a recul ci question boobu ndax gis nga dañoo xëy fexe ba ñun Sénégalais ñu influencé ñu ci ne 21 personnes yii ñoom lañ programme comme ay candidats te 21 yi boo ci xoolee doo ci fekk le président Ousmane Sonko te 21 yooyu nga fa gis maanaam amul ku ne ca liste ba gën a yaay Ousmane Sonko ci dem ay présidentielle maanaam judiciairement ku ko gën a valable amul encore une fois itam ci populairement ci wàllum ñi la topp ngir bëgg nga defaral leen seen réew ku ko ci gën a populaire ku ko ci popularité amut kon li ngay xool mooy influence bu gën a bon bu état bi def ba nit ñi sax duñ ci tenir compte ànd ak ay journaliste am ànd ak ay chroniqueur am ànd ko aussi ak ñi ma ko àndal ñoo xam ne ku doon lim fii ngay fanaan ba nga xamee ne bi demee ci dernière mesure bu nit ñi xëy candidature Ousmane Sonko day bokk bu ngeen xoolee la mu leen jaraloon ba ñu demee ba ñu xam ne bokkutul day mel ni loolu du nit ñi doon wax ne day bokk day mel ni ñooñu nekkatuñ fi waaw day mel ni ñooñu nekkatuñ fi li ko defee mooy dañ leen jiitu ci seen xel jiitu leen ci seen xalaat ndax Sonko ku la woon am na élection yu mën a jaar fii Sénégal te du ci bokk ci ñaari at ci ginnaaw wala ci at ci ginnaaw amul xel mu koy jàpp amul nopp bu koy dégg effectivement wax dëgg yàlla ñun ñëpp loolu lañ gëmoon loolu lañ jàppoon li tax nag ñoom ñu déroulé ba tey ñu xëy na Sonko bokkul teewul nit yàqula nit ñi seen nelaw te Sonko ci pression bi yàqalul nit ñi seen nelaw te Sonko bokkul ci liste candidature yi léegi nag ñu jël benn débat ne Karim Wade naa ma fi nangam te Karim Wade moom ku ne xam na ne moom mu dikk ci fii nii en tant que Sénégal ñi fi laaj yow réew sañ ko ndax réew moom bu ko sa bàyyi xasee jiite laa la wax de te sa bàyyi dëgg ko fa sax bu ko xasee ba jiite am réew ku ko xas jiite boo fa dëgg ko itam wax dëgg yàlla réew ma kenn mën a du la faa génne kenn mën a du faa génne sa njaboot rawatina bañ ne Abdoulaye mun a Wade foo dëkk mun a Kébémer Karim mun a Wade kuy sa bàyyi mun a Abdoulaye Wade kooku damay wax ne loi yi boo koy ret di ko def ci ay mbind day gën bala nga ko teg ci ay mbind nga teg ko ci ay réalité xam nga réalité mooy
ki nga xam ne tudd na Moustapha sant Diop mbaayam tudd Abdou Khadir sant Diop ndeyam tudd Ami sant Cissé yaa ngi dégg mu dem ba Italie mu juddoo fa am kayit Italie ndikk Sénégal ñu dëkkoo Sénégal parce que amoo kayit Sénégal kooku ana ku nga dëkk ci mbéw dégg nga ki nga xam ne tey jii boo ko lambee ay maam amul menn maam mu dëkk Sénégal léegi am bind dugal ko ci Sénégal moom daal day mel ne ay nit ñooy dajee am bind tax ñu dindee la ci njuréef boo xam ne ca nga bokk am bind tax itam ñu dugal la ci njuréef ko bokk mooy boole la ci njuréef ak Sénégal te bokkuloo ci effectivement aussi itam génn la ci njuréef ak Sénégal ci maanaam te ji nga bokk mooy recueillement boobu ñu rekkale Abdoul Karim Wade muy rekkale boo xam ne damay faral di wax gis nga injustice bu ko kenn injustice maanaam bu ko benn doomu aadama sollicité wala nga koy encouragé wala nga koy jàppale donte yow ki mu àndal nii sax ki mu dal bokk na ci ñi nga xam ne injustice bu ñu la ko tegutoon nit doon nañ seetaan wala doon nañ jàppale ñi la ko doon teg parce que gis ngeen Birame Souleye Diop bi demee ci bureau assemblée ba fekk fois PDS ñuy def benn deal ak waa Taxawu Sénégal ak waa Benno Bokk Yaakaar ba mu génnee wax ñun ñëpp am nañ lu ñu naqari parce que loolu injustice la waaye moom li ñëw niroo rek mooy jël nit génne ko ci lu mu bokk tere ko ci lu mu bokk parce que nee nga renoncé wul candidature am ci nationalité française man ñaaw du loolu itam ki ko def muy Thierno Alassane Sall te mu wóor ma ne moom mi ko def moom ginnaaw bi mu ko defee élection yi muy dëgmal mënu cee amee dara mënu cee gagné dara mënu cee jëlee dara kon day mel ni ñeneen la koy defal te ñeneen ña ngi koy defal day mel ni bu yëggulee mbaay wan na ne man ak moom defatuñ ñenn muy waa Benno Bokk Yaakaar dañ maa sant signeel loolu tubaab yi décret pétrolier signeel tubaab yi décret gazière wala signeel tubaab yi arrêté et cetera signature ministérielle mu gàntu ba tax mu démissionné su wëlbati ko nag mënee combat boo xam ne maanaam ku ko xool ba ci biir nga gis ne lii combat la boo xam ne combat bi dara warala ko lu dul jàppale ñam ne woon démb ñoo di adversaire am doo comprendre moom day mel ni problème bi mu amal Karim Wade damaa jàpp na rek lu nit mën da xalaat la wala xanaa kon lenn la intercoalition bi ñu defoon fële ca législative yi ñu mu perte Thiès ak bi waa Yewwi Askan Wi doon def fële ca fee mu perte man daal damaa jàpp ne loolu mooy problème am ak bëgg a jàppale Amadou Ba rek bëgg a jàppale Amadou Ba kon ñu bëri dañ koy jiñ ni maanaam Amadou Ba moo ko sant loolu mu def waaw Amadou Ba man noonu amu ci sikki sàkk loolu xam nga ne loolu ñun mënuñ ci am benn problème parce que ndax mënuñ ko ci am Thierno Alassane Sall ñu xam nañu du gagné man fii laa la ko waxee bindal dañ Thierno Alassane Sall 5% du ko am ci présidentielle yi maanaam caution du ci jotaat élection yi ñu jëm waaw caution du ci jotaat loolu doy na waar waaw way du jotaat ci caution léegi nag c'est parce que moom lu jaral ci caution lan la ko jaral kon moom muy dem di fexee génn kenn ci candidature yi ban intérêt la ci am Amadou Ba yéen lu bon danaa jëlaat caution pour nga xam ne ñoom li ñu bëgg mooy retrouvailler loolu ñu wax libéral donte na nag maam doomi libéral bi mag mooy Karim Wade waaye ñoom libéraux yi ñu soxla bëgguñu Karim Wade bokk ci donte ñoom li ñu soxla mooy retrouvailler de la système képp kuñ mën a képp kuñ jàpp boo avancé da nga baari système bi daañu la fexe bépp donte mën nga mën Abdoulaye mooy bàyyi système bi wala ngeen Karim Wade mooy bàyyi système bi waaye ñoom nag damaa ragam dañuy daw ak taal portable bi ci daay ndax Karim Wade mu ñu rëkkale maam Bassirou Diomaye Faye mu ñu rëkkale moo ko tane woon ci ñoom léegi nag Bassirou Diomaye Faye mi ñu bàyyi man day ku ma mas a interview ba ci seen télé yii nii du ngeen ma savoir laaj lu ma leen daan wax Sonko day bokk yéen bu ñu delloo xalaat xam nañ ne Sonko du bokk man xamoon naa du bokk yéen xamoon ngeen ne du bokk ndax ma jox leen rek benn anecdote maanaam naka laay élection di ñëw Karim Wade dem jël ay parrainage te waxut waa PDS ak coalition Sopi wala taxaw xam nga nu ñu tuddee seen yëf yooyu kenn ci ñoom dafa demal jël parrainage bu ma tax Benno Bokk Yaakaar présenté Amadou Ba te ginnaaw bi ñu présenté waxuñ ci waa Benno Bokk Yaakaar kenn demul ci parrainage am doonte nag am na ñu jël parrainage ci ñoom te ñoom ñu jël parrainage am na ci ñoom itam ñu génn ay opposant lañ doonuñu ko ñooñu xam nga 25 yi ngeen di wax du 25 de du 20 candidats yi laa matul 20 de gën a xuus sax waaw matul 20 ndax dañoo gis maanaam ñi nga xam ne si ni tey nee nañu ay candidat lañ ci ginnaaw bi Macky Sall tànnee Amadou Ba dañu remarqué ni maanaam kon 100% 99% yi jàll nañ très bien loolu noonu bëggoon nañ sëñ bi nga def wala ñu génne ci Benno Bokk Yaakaar bu ngeen seetee Mame Boye Diao jàll na Aly Ngouille jàll na boo doon lim ci ñi jàll ci ñoom Anta Babacar Ngom jàll na Mahammed Boun Abdallah Dionne jàll na ñoom ñëpp jàll nañ Serigne Mboup jàll na xam nga Serigne Mboup li tax nga woon ko législative bu demoon day jël Kaolack te bu jëlee Kaolack day wàññi seen député effectivement day nag Kaolack xam nga lu ñu bëgg Serigne Mboup gañe leen Kaolack Mame Boye Diao gañe leen Kolda Aly Ngouille gañe leen Linguère bu ko defee kee moom jéematee Fatick moom Boun Abdallah Dionne ak lenn ci ay voix waa APR
yi naroon a mer bàyyi Amadou Ba ngir buñ demee deuxième tour ñu gaaw rassemblé waat xëy te organiser élection xam ne xëy na ñun ñoo gañ fi ne nii ki ñu collé motif pour dem moom deuxième tour Bassirou Diomaye Faye la waaye ak kan ngeen a war a am ful la yéen Pastef ak patriote yi ak woon waa Sénégal élection yi bu leen nangu sax muy dem deuxième tour la waa PD la waa RTS demoon ca élection législative yi daal ne li ñuy dégg di ko jot comme ay résultat war perte na résultat yi ba ñoom ñu wax ko ba ñu jëlee journaliste yi ca plateau télévision ba ñun ren ji nañ am fulla ak fayda état bi mu taxaw mu wóor ko ne su jëmee yàq suñuy élection duñ ko ci bàyyi loolu nag moo waral Amadou Ba am ay nitam ñu koy doxal mission pour mu établir la mission pour mën a jël carte gi Macky Sall aussi am aw nitam ñu koy doxal ay mission pour rétablir la carte parce que gis nañu ne Bassirou Diomaye Faye su jàllee Karim Wade jàll Karim Wade moom effectivement àndut ak ñoom moom kon dañuy gis ne ñetti vainqueur dañuy am ñoom nag dañoo bëgg organiser élection yi noo xam ne ñaari vainqueur ñooy am suñu élection yi bu ci boole kenn gis nga waa Pastef ba ñuy présenté Cheikh Tidiane Dièye jàppoon na Sonko lu jàll tax effectivement ba ñuy présenté Ayib Sy loolu lañ jàpp ñoom ay calcul politique ñoom ci lañ jëlee maintenir Bassirou ci lañ maintenir woon Bassirou Diomaye Faye ci lañ maintenir Cheikh Tidiane Dièye ci lañ maintenir ki ci des doyen Ayib Sy léegi nag ñett yi mooy ñi da bëgg a def ñoom itam deuxième tour ñu mën a jàppalante léegi nag 17 yi ci des yëpp ñoo ànd ñoo bokk benn waaw ñu la demee rek ñett ñi ñoo ànd 17 yi ñoo ànd léegi nag gis nga ba élection yi kii avancé ba jàll xanaa mën nga ci génne benn Mamadou Lamine Diallo loolu Lamine Diallo mën nga ko ci génne Lamine Diallo xam naa ne waa PDS ci moom lañ jëm moom la ñuy ànd loolu lañ jox seen couleur parti man xam naa loolu ci moom la ñuy àndal comme en tant que ay présidentielle waaye deuxième tour wax naa ko wax rek patriote yi maa ngi leen di invité ba leen Karim Wade ak PDS bu leen xas bu leen la gis nga El Malick Ndiaye démb déclaration bi mu def déclaration politicien la déclaration ku intelligent la déclaration ku xam ne adduna doxee ak ni politique doxee fi Sénégal Karim Wade ak waa PDS bu leen may la leen Mimi Touré mayoon bi Mimi Touré amee problème assemblée nationale waaye yooyu askan bëgg koo jàppale waa PDS dañoo bañ mais parce que moo ñu yóbbuwoon si sax ma ndax boobu du dëgg effectivement parce que lu dëgg parce que ñoom bu ñuy négocier ak Macky Sall bàyyi fi Mimi Touré kon xam nañ loolu dëgg loolu dëgg li nekk rek mooy ñoom li ñu bëgg mooy coller motif benn Mimi Touré pour mën koo boycotté yéen itam bu ngeen bàyyi seen militants yi ak seen leader yi ñuy dal ci kaw Karim Wade ak PDS naan da ngeen a waroon moo taxit yàlla weer na leen bu ngeen nekkee di wax loolu ñoom dañ leen di coller motif ne ñun ñu leen di jàppale ñoo xam ne yéen ñun ngeen def yéen doo saaga di ñoo xas benn adversaire ngeen am actuellement muy Amadou Ba ngeen am doy sëkk adversaire keneen ku ngeen mën a boolee ku ngeen mën a wuti mu accompagner leen ci adversité bi ngeen mën a gagner le combat kooku moom day lu mu laaj da koy jar ak ku mën a doon bu ngeen mënee jot ci ñamu àndal sax da yeewoo biir këram jot leen ci ñoom parce que ñi pour ñu liggéey dafa jarul ne dañoo sonn vraiment ci nit ñi di dee tax mujj leen rey nit ñi di dee te ba tey kenn leerulu seen ak dee ñu ngi def ay enquête ci yoo xam ne nee nañ nangam ak nangam ci juróom-ñett fukki dee te kenn waxut ay enquête ñu ngi def ay enquête ci lu nekk bàyyi ay soldats yu disparaître ñu ngi def ay enquête ci lu nekk bàyyi am Sonko mu ne ci prison bi lu may xëy rek woo seen benn procureur mu toog naan ay jàpp naa politicien bu mat doy na waar mais sëñ bi sa gis-gis bëggoon naa nga wax ñu sa gis-gis ci le fait que mu am ay candidats yoo xam ni peut-être calé nañ leen ci jëm ci wàllu parrainage mën nañ cee cité ku mel ni Bougane Gueye Dany moom lu mel noonu yàgg na koo dal ku ci mel ni docteur Abdourahmane Diouf ak ñeneen buñ doon lim duñ fi jug gis nañ liste bi ni mu tolloon mais ñu gis ni ñoom daanaka seen mbébét wala li nga xam ne moom lañ bëggoon mooy ñu àndale li nga xam ne moom moo di élection yi sa gis-gis ci loolu la fekk ñoom ñu kare leen. waaw xam nga ñoom seen problème daa bokkut ak problème mu gars yi parce que problème mu Bassirou Diomaye Faye ak problème mu Bougane daa wóote effectivement Bougane moom problème am mooy parrainage la mënut a am moom la bëgg ñu may ko temps pour buuti ay parrainage mu ne la organiser yeneen élection ngir mën jaa bokk effectivement kon moom discours boobu rek la mën a am Bassirou Diomaye Faye nag moom actuellement problème am mooy nan laay def ba Sénégalais yi wateel ma nekk président de la République ndax moom jàll na ci mboolem examination yi ñu ko doon examiner yëpp mais jàll na ci parrainage bi jàll na aussi ji 9 pièces yi pour cour conseil constitutionnel di soxla woo jàll ci loo xam ne Macky Sall mënu ci dara kon kooku amatul problème kooku problème bi mu am ñun la ko amal ñun waa Sénégal nan lay def ci suñu xel yi ak suñu bopp yi ak suñu xalaat yi bañ wateel ko mu nekk président de la République du Sénégal léegi nag kooku mën dafa fekk am Abdourahmane Diouf mu am problème muy bokk moom ay problème parce que bokkuñu ay problème xam nga dangay dégg ñu naan la waa Macky Sall
bi mu dikkee barab sàngam ci chef religieux yi defal na fa lii def na fa laa mën na léegi chef religieux yi li tax ñu am problème Macky Sall maanaam nit ñi ak chef religieux yi dañoo bokkul ay problème effectivement chef religieux ñoom am nañ ay saad yu rafet am nañ kër yu rafet am nañ oto yu rafet am nañ it dépasse bu doy nit ñi amuñuy kër amuñuy oto amuñu dépasse chef religieux am nañ luñ fajo am nañu passeport nit ñi amuñu fajo amuñu dara kon yéen bu ngeen bëggee jël cantuk chef religieux dugal cantuk nit ñi du mënta ne ndax dañoo bokkul ay problème nit ñi parfois dañuy seen problème day wute waaw ñun nag suñu problème bokku te problème moo Abdourahmane Diouf ma dégg mu naan waaw yéen Bassirou Diomaye Faye yow xam nga boobu sax Bassirou Diomaye Faye jàllugut mi ngi koy napp naan ko bàyyil xel ne am nga yeneen risque yu nekk sa kanam effectivement man booba la ma leen wax rek mooy ñoom bokkuñu problème Bassirou Diomaye Faye moom mi ngay ko nagam aw nagam réerut mi ngi koy sàmm Abdourahmane Diouf aw nagam réer mu ne Bassirou Diomaye Faye kaay wërale ma sama aw nag fi ne bu fa Bassirou Diomaye Faye nekkoon di ko réer nagam aw nagam day réer rek effectivement maanaam mën na leen yéen bu ma leen gisee yéen waa Pastef ngeen naan da ngeen di jàppale Bassirou ngeen di jàppale Abdourahmane Diouf ci combat danaa leen xeeb trop te nag am nay jamono soxla woon ngeen Abdourahmane Diouf ak discours am te mënu leen ko woon am mooy Sonko lu nekk daj na ko te amul kenn ku ko daan jàppale Khalifa Sall mii ngeen dañuy xasale def yow sax donte daa war te xam nañ dafa war kat pire dafa war am nag Barthélémy dañoo war waaye tey jii bon na ndax Khalifa mas naa wax lu baax jëme ci Sonko mas naa wax luy tax Sonko mucc man naa ne la waaw su ma ne la Barthélémy ndax mas naa toog ci plateau défendre Sonko man naa ne la waaw effectivement waaye nag bu ñu ne la Abdourahmane Diouf ndax mas naa défendre Sonko loolu may wax mosoo koo gis loolu moom da cee sévère waaw moo tax problème la te it doy na sëg problème mooy bëgg dem ci élection ñu ne doo bokk maanaam na xaar beneen yoon effectivement léegi nag ñoom li ñu ne dañuy sàkku ci Macky Sall ba dugalaale turu Ousmane Sonko loolu ko bind ba mu koy bind xam na ne Sénégal duñ ko gëm ndax Sonko bu doon koy sàkku ñoom ba Macky Sall wootee ba ñu wujjee day ànd ak ñoom wuy ci su eggee la ñuy wax mu wax ko la ñuy bëgg mu bëgg ko la muy gaar mu gaaral ko waaye comme woote na woote bu ñoom ñu wuy ji woon te moom wuy jiwu ko moom Sonko toog fi mu toog léegi tey ñooy naka la ñuy demee ba Macky Sall wóoteetu te soxla wutu woote te ñoom woote na woo sax am na ñu ci sànni fële Ousmane Sonko di soxla wuy ji loolu mënta ne effectivement tontu gi muy tontu di leeral man Sonko xanaa ñu ne la ko tax def waaye ku mel man taxu ko wax man de su ma ko fekkoon nag Macky Sall ñu tiim bool di añ sax su ne ma kii ma toogal du Macky Sall maa ko waaw ñu gis Amadou Ba defoon na ay recours moom it contre Bassirou Diomaye Faye candidature Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye sumu jumul ñu bëri jàpp ni maanaam dafa bëgguta jannoog wala jàkkaarloog kii di Bassirou Diomaye Faye ci ay élection tax mu dugal li nga xam ne moom moo di ay recours am sa gis-gis ci loolu ndax da nga jàpp ni dafa ragalee xel Bassirou Diomaye Faye xam nga ñaar da cee nekk ñaari calcul moo ci nekk benn bi ci jiitu recours bi mooy bëgg na bu ñu defee recours bi xam nañ recours bi du jàll waaye Sénégal yi xaw a tiit na ay Bassirou jàll xam nga kon dèjà waxu duñu waxee Sonko ngir Bassirou jàllee mu nekkoon ngir ñu mën a génne seen ñu fi yàlla alhamdulilahi rabbil alamin conséquence sanal dimbale nañu ay nit ñu yaakaare woon dana ko téye ngir recours Amadou Ba bi léegi loolu am nañ ko ci mooy bu ñu xëyee daal di taf liste candidature yi nit ñi dañoo solaas dañoo bëgg dañoo kontaan malgré gisuñ fa Sonko de waaye xalaat nañ ne rek li Amadou Ba dugaloon moom kiiw justice maintenir loolu première lu mu ci doon wut am na ko beneen bi mu ci doon wut mooy moom bu kenn dal ci kaw mooy recours yi waa Sénégal doon xalaat yàlla xam na ne candidat yi mënoon nañ ko def ci moom waaw loolu li ñu ko doon mooy tuwaale ngir bu ko kenn mu gaaw def ko ngir bu ko kenn defee ñu ne day faju waaye li muy wax amul dal ci kaw jaam loolu bokk na ci beneen bi tax du ko def léegi nag damay ragal kay gis nga Macky Sall damay gën a gëm ne élection yéenewu ko Amadou Ba ndax bu ko yéene woon du bàyyi Bassirou Diomaye fi muy jàll Bassirou Diomaye fi sax Macky boobu yàllaa ko ba bi benn kilifa gu mag ab jàngatkat ku am xam-xam lool ma ko waxoon di ngeen xam turam dafa ma woo démb bi liste bi génne ci guddi gi mu ne ma sëñ Maodo ma ne ko Mbacke barki démb waaw la liste bi génne moom sëñ Maodo ma ne ko Mbacke mu waaw yow Bassirou Diomaye fi di jàll waaw loolu ma nekkee Macky Sall dafa mu jàll gëmal nga ko ma ne ko daanaa wax ne day jàll de Sonko day jàll waaye man ko ma joxoon kaamil ne ma jàll geeg ñàkk jàll loo ci waat mën na leen duñ jàll loolu laay waat ñoom ñaar ñëpp man ku ma joxoon kaamil ne ma waatal man loolu laay waat fi ne malgré nag dañuy jàll laa doon wax Bassirou day jàll amul lu ko tey jàll wax naa ko wal fajiri wax naa ko seen bi wax naa ko fépp ku ko xam ne ma ko wax kenn waxuma dara waaye booba itam damay xeex ci wàllum bataille di psychologie te bataille psychologie boobu bëgguma ko perte ndax ñoom même buñ ko jënd wutoon na boo leen ko nanguloon ne du bokk comme ni ko ñu bari doon waxee maanaam wóor a mën a du bokk suñu bokk gi day bokk gi pression boobu lañ dem mënul attanuñ ko alul yàlla dogal bi ma koy woowee na ma waaw Bassirou Diomaye fi jàll gi naa ma ne ko jàll gi daal amul xalaat amul chronique amul jàngat amul dara jàll gi daal mu ne ma ne ko nii rek laa la koy définir mu gën a yomb ci baat yi gën a gàtt mu yàllaa ko dogal
effectivement mun nag fekk daal rek dama yàllaa ko dogal wax nga dëgg. waaw lu yàlla def loo ko bañ asal dina am. lu mu dogalut boo ko dee jëm xam ne loolu laa ko. mais dañoo gis Sëñ Modou. ci parrainage yi. lu jaaxal nit ñu bëri. muy le fait que nga dajale say parrainage yu bëri ñu seppi ci nombre bu bëri ne la ñii nekkuñ ci liste électorale yi. am sax ñu jot a wax ni conseil constitutionnel ci jëmmam ñoom ñooy jël li nga xam ne moom moo di clé USB jàmbur yi di modifier li nga xam ne si nii moom moo di seen ay parrain. sa gis-gis ci loolu le fait que nit ñi dem bindu ji massivement te à chaque fois da nga gis candidat bu ñu jël dinañ ci génne ay dizaine wala vingtaine yoo xam ne. waaw dañ naan la ñii nekkuñ ci xam nga benn affaire mën naa la ko wax. jamonoy Abdoulaye Wade. képp ko bind fi nga bindoo. dañ lay jox sa électeur jox la sa carte d'identité. te ñaari carte la woon. effectivement Macky Sall ñoo def ko benn carte. non votant. ak inscrire la ci liste électorale bi ci Macky Sall nga ko gisee. effectivement moom loo leen déggal rek xamal ne def nañ sax lu gën a pire loolu. waaye loolu lépp rek maa ngi wax nit ñi ne leen def na sax bu ñu ñëwee ci élection yi. sabotage bu nekk di ngeen ko bu ne da ngeen ko dégg. bureau de vote yéex a tijji bureau bu ñu tijji amul bulletin Diomaye Faye yëpp mën nañ ko xalaat. waaye wallaahi wala bil nga xamante fukki bu ñu wote woon. sax faaw la ñu leen dañ leen di gagné. maanaam ñoom li ñu jot a bàyyi ci fichier bi mu valable. nañ ci voté ak ñoom rek. buñ ci voté ak ñoom di leen gagné. waaw léegi nag comme li nga wax ni ñoom lii sa problème ci ñoom mooy nga yóbbu sa clé USB bi. kan moo koy joxe pour conséquence aussi clé USB yéen xam ngeen ne yow tey bu ñu la ko joxoon nga def ko ci sa machine mën nga cee monter virus. effectivement boo demee ci sama machine du fonctionné. yow mën nañu di jox benn clé USB bu ñu ci defee benn virus nga dox ñu dugg ko ci seen machine bi fonctionné wul. ñu ne léegi clé bi doxul après yow nga naan kaa bi. mën nañ jël clé USB bi jox la. mais demal nga dem wuti ay parrainage nga ñëw wuti say parrainage jël say fii jël say lépp dikk tegal leen dem ñoom ñu fanaanoo ko. ñoom bu ñu ko dugalee seen machine am na système bu ñu ko installé boo xam ne bu ñu nee cuut clé bi. machine bi day wàcc lépp. effectivement dégg nga. boo dindee si clé bi yóbbuwaat fekk yow boo dem say parrain. ñu ngi ci seen machine ñoom mën nañu jël ñu modifié ko. modifié mboolem lu nekk yow ci sa ay parrain. ba bindoon xadi bindee ko I ñu bindee ko Y. ba bindee faal def ko 2 L ñu def ko 1 L. dégg nga. boo defee yow tur boo dugal mu gax ko. fu muy fan la loolu mënu am problème yooyu. effectivement beneen problème ba ci des itam mooy gis nga am na benn système boo xam ne système bu facile la mooy tubaab ni ñu liggéey suñu téléphone portable yi lu yomb la tey ji yow sa bloc ni nga ko waxee sa répertoire sama numéro mënoo ko ci enregistré 2 fois te changé ko ci benn chiffre. effectivement waaw mënul ne. bind Serigne Modou Mbacke. bind sama numéro enregistré ko bindaat Serigne Modou Mbacke bind sama enregistré ko amul benn téléphone bu ko nangu. du ko mënta nekk. léegi bloc bu mel noonu mën nañ ko ubbi l'intérieur. mën nañu ko ubbi maam ci système parrainage bi. yow en tant que yow Ahmadou Ndiaye boo dikkee ne da nga bëgg doon candidat ñu jox la benn bloc ku la benn bloc boo xam ne man su ma la joxee sama carte d'identité yow boo ko photo ci application bi ñu lay jox automatiquement day dem l'intérieur. effectivement man bu Cheikh Ndiaye mii dikkaatee daal di may jox ma jox ni ma damay dem candidat ma jox ko sama carte d'identité bu ko photo application da koy gëqaat. effectivement mën na nekk. le fait que nag bu ñuy avancé yow ngay dem yow ngay sànni ngay am ay carte d'identité ba enregistré ci l'intérieur. bu fekkee boo matalee sa mandataire fekk ma nga fa day xëy bis bu set. day def benn place bu verte wane na yow matal nga. effectivement ñu ne la kon kaay nga dem def nangam ak nangam loolu mënu ne. mën na ne pour nga xam ne ñoom yii teg nii teguñ ko ngir organiser ay élection maanaam dañ koy teg ngir sélectionner ay présidentielles mais sélection bii nii sélection bi yàlla comme Basiru bokk na ñàkk ngeen yéen. sëñ bi xam naa dañ la fi bañ a téye rek comme que da ngaa nekk ci yoon ñu bàyyi la nga tàggatoo wax sa kàddu gu mujj. waaw sama kàddu gu mujj mooy li wax na rek sénégalais yi. amul góor amul jigéen amul mag amul ndaw képp koo xam ne yëlif nga ñaar ak ñett. ci sa biir kër. waxaal ak ñoom dëgg nag dafa jot sëkk. ñu ne fi bu ko la man sama kër ko wax Amadou Ba moom laay wax billahi danañu dégg ku fotal Amadou Ba danañu dégg. kenn du ko fotal loolu bu ko jaralee ñëpp. parce que Serigne Touba Mbacke ndax gis nga itam seen itay bopp yi personnel yi nii. moom itay réew mi ñoo yem rek. seen kër bugg kenn du fa def lu la néew. kenn du ko fa def. li gën a bon ci lu leen nit mën a def te néexulal mooy votal Macky Sall ki gaay man de bañu ma ci dara. asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Mbacke.